e kon ba agge nga tudde ko nga xam mom imam malik lañ ko tudde ndaysan te imam malik ken ko la xam nako ci liggeeyam ci tol bi ñuy waxtane ndaysan e serigne iliman mom nak serigne habdou jembacke moko moy moy wayjurum moy wayjurum serigne habdou jem serigne habdou jem mom dom la ci serigne bu mag bi ndax serigne mbacke soxna mi wayjuru serigne habdou jem mok serigne bu mag bi ay doy bay lañ ay doy bay ba nopi serigne habdou jem mom mok taw serigne bu mag bi ñoo bokku ben wayjuru jigen moy soxna fadja ndax soxna si jur soxna jeuture mi jur serigne abdou dia mom serigne bu mag bi moko jëk yor ginaaw bi mi wacc laxasam bobu ci lako yabal bayiko mu dem ndax amna jamono bo xam serigne bi dafa bëggono def ni sulkharnaini dugg ci all bi jamono bobu muy wacc ta sin musobe kilifam téré koko ci jamono bobu muy wacc lako yéewon ci digënté bobu ci lako joxe sin mbacke soxna mom mu am ci sin abdou motax daan na wax sin abdou jëne ko yow sama doom nga da nga awé ci mbacke soxna rek bim ñëwaaté nak bim juggé ci geej gi ba delsi wat la jëli wat soxna sos laajaat ko sin mbacke soxna mu delsi wat ci kër sin abdou ja waye lool lima ci jublu rek moy wax silsilé bi nga xamné sin modou mi nga xamné mi ngi liggé fi ci alcorane amna ko ci alcorane nga xamné bu défé li du nek lu kiman dal du nek lu yémi ndax ni rek la man def ay rakka ay magamit ñom ñep ñogi tassaro ci dekk bi di jàngalé alcorane comme ni mu koy défé ni ci loolu lañu profito walé di nuyu cheikhul qadim nga xam mo nek touba ngirané difa jàngalé alcorane magam la ñoo bokk neek bay serigne iliman mbacke mi nekk mbour difa jàngale alcorane momit magam la ñoo bokk benn wayjuru gor serigne jiri mbacke mi nekk njité magam la momit ñoo nekk mo nekk fu ñu wax njité soxna momi mbacke it momit